jërë ngeen jëf ñoo ngi fii ci forage su Baye Lahat mooy forage bi nekk ci bala ngaa àgg corniche su Belal bu ngeen gisee ñu ñëw fi nag démb Bamba Ofor dañ ko invité ci rajo ICAP FM ICAP nag dañoo bokk ci ñi jàppale waa ndox mi buñ dee tappale ñi tappale ci ndox mi seeni kàddu ICAP FM lañ koy saxale loolu nag moo tax ñu bëgg ci indi ay leeral forage bi dafa paan depuis 5 jours a ngi nii forage bi ñu baree bari lay jox ci askan wi am ndox dafa paan li tax ma ñëw fi nag mooy Bamba dañ ko invité démb ICAP FM mu ni 4 forage paan na Pablo Maaw Rahmat dugg ni 2 forage ñoo paan waaye Pablo teg ca ni forage bi ñoo koy réparé ña nga fa dem ba léegi kenn jaaru pour réparé te forage yi paan ci dëkk bi yëpp li koy réparé ñoom xam nañu ko xam nañ naka la ñuy def pour réparé ko te taxawuñ ci defuñ ci benn yitte forage Daaru Karim bi ñu doon wax courant la foofu moom ma ngay dox waaye nag Rahmatul Ahad am na 1 mois ma nga ci université ba lu ëpp ci forage yi dañoo def baisse de débit maanaam bu ñu waree génnee 150 la ñuy génne te ñoom xam nañu ko defuñ ci benn taxawaay defuñ ci benn yitte lu mat juróom-ñaar fukki quartier ak benn ci démb bi 71e bi mooy Touba Sénélec nekk ca Umul Xuraa mooy juróom-ñaar fukki ak benn boo xam ni ci ay quartier wala ay koñ nekk dëkk te amuñu ndox quartier bu mag boo dem bari fa ay ruq-ruqaat yu amul ndox te ñoom xam nañ li ñu ko teg waaye jéemuñ ci jël benn saafara ba pare ñoom seen oto yi muy Ofor di Maaw ñu ngi ci terrain bi di jaay askan wi ndox mi 20 000 francs 25 000 30 000 francs 15 000 100 francs dayoo xam loolu ni 20 litres gasoil ngay jënd bu doon fukki litre taqaloo kenn ku ne bëgg camion kenn ku ne leen ko fay loolu du dëgg du yoon dëkk bi Maaw ak Ofor ñoo fi nekk di bunduxataal askan wi ci bañ leen a jox ndox mi te loolu du dëgg te du yoon dees na ci jël nag dees na ko leeral kilifa yi dees na ko jox sëñ Muntaxa dees na ko jox sëñ Bas dees na ko jox sous-préfet donte amu ci benn taxawaay dees na ko jox mairie donte amuñ ci benn taxawaay Ofor ñoom ñi ko yor danañ ci jot quartier yi hydraulique Maaw Rahmati ba procureur de la république ba procureur bu Mbàkke ñëpp dinañ leen ko jox ba ci kilifa yi nga xamante ni ñu ci dëkk bi te war a yëg lii des na leen ko jox ñi fi nekk te ñu dénk leen ndox mi ñii sëñ bi leen fi teg ñii état leen fi teg kenn ku ci nekk lay la waroon mooy dimbali sëñ bi wala dimbali état ci dëkk bi ci ñàkkum ndox mi te loolu amul benn taxawaay ñun waa reeteen nag li fi rek ñu fi nekk reeteen lañ fi nekk bépp forage bu taxaw dinañ dem wane dafa taxaw te waruñoo taxaw 38 forage ci dëkk bi te askan wi mënuñoo naan ndox loolu injustice la du dëgg te du yoon te képp ku leen ci far da ngaa leen a xamul da ngaa xamul li ci terrain bi dëkk bi sonn nañ lool ci mar dëkk bi sonn nañ li tax ñu koy wax nag dañoo am ndigal sëñ Muntaxa bañ ko waxee mu ne reeteet leen ko des na ko reeteet nag ba ñëpp dégg ñoom loolu la ñu bëgg a dégg reeteet ñu lëkkaloog yenn organes yi buñ dee toppale ñu leen ciy jàppale dara dëkk baa ngi nii tërës kurus toq ndox amu fi ñoo ngi jëm 10 jours Tabaski 2 mois ci màggal gi dañuy bàyyi ba màggal gi gën a agsi ñu gën a sonal nit ñi naan danañ jël ay réservoir danañ nangam danañ ko lancé jour ba te forage daal di xideen ministre bi bu fekkee daa war a jël ay matukaay fii ne nii la ko war a jël état bu fekkee dañu war a jël ay matukaay fii lañ ko war a jël xool ñi yàq ndox mi ci dëkk bi ñu génne leen dëkk bi ndax ay caaxaan dong lañ fi nekkee ku wax li léeg-léeg ñu ne sama waxee ni ma waxee moo metti waaye lii moo am ku dem ba ci terrain bi dund lii ñu dund gis li nga xam ne moom la askan wi dund ci ñàkkum ndox mi booy wax nii ngay wax Bamba ni la defar nañ Pablo ni ñu koy defar ñangam kenn néew fi oto ndox bu paane fi ne bu ñu amoon jom yi dinañ ko defar muy dem day askan wi ndox ak yàq gi ñu ko booleel xoolal seen lamp yi ci yëpp ñu ngi tàkk di consommer courant bi te des koy fay dara yitteelu leen ci li ñuy def jërëjëf ñu ngi jéggul nag li fekk ñu fi nekk reete lañ fi nekk reete bu àgg ñu tàmbali leneen